asalaamaaleykum gars yi na ngeen dem maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey nag day ñëw ci li nga xam ne mooy analytics ñi nga xam ne seen revenu dañuy gis day baissé mu leen di jaaxal waaw ñu bëgg ci def vidéo pour wax leen ni loolu jarul ñu si am inquiétude voilà parce que YouTube li ngay gis fii nekkul ay revenu définitif maanaam nekkul ni loo gagné nga xam da nga kaa war a encaisser. ay estimation la mais bala ñu la ko fay daa am calcul yu ñuy def ba nga soog koo jot toujours dama koy wax ñi nga xam ne ñu ngi may envoyé message ci WhatsApp bi lépp loo xam ne duggul AdSense figuré fi sa revenu yi di figuré li nga war a encaisse ñu war a ko envoyé moomoo ko wala lii dañ lay won rek pour nga am idée ci say vidéo yi yan performance yi la ñuy def pour nga mën a ajuster xool sa yan façon vidéo ñoo ëpp li revenu yi ñuy gagné nga jéem a liggéey xool vidéo boobu lan nga si def loo deful ci yeneen vidéo yi pour loolu la daal information la lay jox pour nga xam sa canal nan nga koy travailler pour di mën a yokk ay chance am pour muy gagné lu bëri. yi nga fii boo xoolee ñoo ngi am fii parce que lii da ci am importance trop fii nii détail bii fii xaaral ma dugal ko voilà pour ñëw 28 derniers jours yi waaw ñu bëri lii duñ ko tenir en compte. te YouTube li mu la indil fii yëpp ci analytics par défaut moo ngi ko teg ci 28 derniers jours kese la information yi mu la jox yëpp ci 28 derniers jours la fii voilà fii analytics bi fii lu mu la fi jox 28 derniers jours yi kese la concerné ce qui fait que ñenn ñi dañuy gis fii par exemple mi ngi mel ni tey nga gis fii 10 euros exemple nga dem ba yàgg nga suba nga connecté wu gis fi mu def par exemple 8 euros. su ko defee ñu si bëri dañ naan man kat sama revenu dafay faible dafay wàññeeku fekk du loolu 28 derniers jours yi moo koy indee nan la koy indee xoola boo tegee fii gis nga lim la génneel nii boo ko liiree lan la daf la def total des revenus estimés revenu net de l'ensemble des annonces vendues par Google et des transactions pour la plage de date et la région sélectionnée xam nga lu mu la defal fii mooy publicité yi dafay concerner maanaam lu baree bari lay concerné voilà mooy revenu yi nga am fii yëpp mu nekk revenu net yi dafay dépendre ci annonce yi nga xam ne yëpp Google jaay na ko ak transaction yi nga xam ne Google def na ko ci ay date ak ci ay zone géographique yu bokkul voilà parce que comme ni ma koy waxee toujours publicité bi même publicité bi teg benn compagnie def benn publicité am kenn ku seetaan vidéo bu ñu monétiser États-Unis seetaan ko même publicité bi am ko seetaan Sénégal même publicité bi am ko seetaan fa la nga xam ne mooy Angleterre ñett ñi du ñu bokk luñ ciy encaissé ñetti borom canal yooyu du ñu bokk lu ñu encaissé ci même publicité bi ay nit seetaan ko ci zone yu bokkul voilà loolu da ciy joué mu ñëw defalaat la fii les revenus estimés font l'objet d'un ajustement en fin de mois gis nga mu waxal la revenu yi nga xam ne estimé nañ ko ba ji nga lu mu la defal moo bi lu jara lu am importance la li fa la defal fi ji nga revenu estimé maa liy nekk fi estimation la nekkul réellement li nga gagné voilà loolu na ngeen chaque jour ma koy wax estimation la kase lu duggul AdSense moomu ko voilà revenu estimé font l'objet d'un ajustement en fin de mois gis nga revenu yi estimation la ba pare chaque weer bala ñu la envoyé AdSense dañuy xool luñ ciy war a dindi ak luñ ci warta dindi voilà mu defal la et ne prennent pas en compte les transactions ou les publicités vendues ou diffusées par les partenaires te nee na la fii li nga xamante ni ay publicité la wala ay services yoo xam ne suñu partenaires yi ñoo ko jaay figuré wu fii bokk si ba pare mu ñëw ci suuf mu defal la fi beneen bind mu defal la les données des 2 jours précédents sont en cours de traitement waaw détail bi itam détail bu am solo la bind bu sew la mais lu am solo la mooy ñaari fan yu mujj yi nga xamante ni moom mooy boo compté tey ñaari fan yu mujj yi bokkul ci li nga xam ne figuré na fii information yi ñu la fi defal information ñaari fan yu mujj yi bokku ci lu tax parce que ñaari fan yu mujj yi système bi mu ngi def traitement pour xool exactement def calcul pour mën la ko indil fii waaw loolu bokku ci day am retard toujours ñaari fan nekkul temps réel lii moo fi nekk temps réel données yi ñu la defal fii temps réel la maanaam gis nga temps réel fii boo xoolee bouton bu bleu bi boo ko fixé boo duggee ci sa canal nga fixé ko da ngay gis day clignoté bu toogee tuut lu mat 10 secondes day clignoté bu toogee lu mat 10 secondes clignoté gis nga yaa ngi ko gis noonu heure bu clignoté lu tax lan la def dafa def actualisation soo amee ku bees ko abonné automatiquement dala koy yokkal fii abonnement yi ni muy ñëwee lay yokkoo nii léegi su amee vie bu bees boo am da koy yokk fii loolu temps réel la chaque 10 secondes la koy defal sa vidéo yi itam bu amee dara lu si yokk dala koy dugal mën nga cliquer plus temps réel fii temps réel la koy defal mais lii information yi day tardé ñaari fan
léegi même système bi ñu koy defee mooy comme ni ma la wonoon ci lii nga xamante ni mooy 4000 heures yi ñoo bokk rek calcul ci nan YouTube léegi bu fekkee par 28 jours kase la lay indil fii voilà 28 jours rek la maintenir kon cela veut dire que bis bu mu dugal rek day wàññi beneen bis ci ginnaaw pour muy continuer di mat 28 jours yi pour muy continuer di respecter ne information yi ma fi génnee 28 jours yi mujj yi la te ñaari fan yi bokkuñu si loolu il faut mu obliger respecter fan bu mu dugal wàññi benn fan bu mu dugal wàññi benn fan pour muy nekk 28 jours loolu moo tax léegi-léeg nga gis fii mu nekk 10 euros ñu dem suba nga gis mu nekk 8 euros wala 9 euros wala mu nekk 9 euros 50 lu tax parce que daf laa dugal benn bis bu bees boobu mu la dugal su fekkee da nga cee gagné ay centimes gagné woo si dara te yokkal na la ko ci xam nga day daal di nekk 29 jours te moom nee na par 28 jours la fiy génnee day obligé wàññil la benn jour ca ginnaaw te jour boobu peut-être mën na am nga gagné woon ci sax 5 euros ci jour bi mu defal la fi yokkal la jour boo xam ne gagné woo si dara wàññil la jour boo gagné 5 euros 5 euros du wàññeeku day wàññeeku kay wala mu yokkal la jour boo xam ne yaa ngi gagné 50 centimes wàññil la jour boo gagné 2 euros. day moyen 1 euro 50 bu subaa boo connecté 1 euro 50 moo ci moyen affaire bi loolu la nekkul dañuy dagg sa xaalis di ko dindi mais day nekk dañ lay yokkal jour bu bees jour bu bees yi ñuy yokk lu tax muy am influence boo xoolee fi mu ne nii monétisation yi dafa xaw a faible parce que affaire coronavirus bi dafa laal système économique mondial bi la laal multinationales yu mag yi nga xam ne publicité internet daanaka ñoo ci doon def ay milliards de publicité seen entreprise yi ñooñu ñëpp seen budget publicité yi dañ koo xaw a réduire ñenn ñi sax dañoo def seen ay publicité pause di xaar situation bi xaw a améliorer ñu soog a kon def campagne parce que heure bi boo defee campagne di nga ci dépense ay millions te am na ci ay sujet am na ci ay produits yooyu jaay yoo xam ne même boo defee campagne fi mu ne nit ñi duñ ko jël ndax taluñu ko waaw nit ñi fi mu ne nii booy def ay publicité ci wàllum lekk ak yoo xam daal ànd na ak situation économique bi dina dox mais ñi nga xam ñëpp dañu doon def publicité ci loo xam ne àndul ak situation économique bi dañuy def stand by di xaar situation bi changé moo tax kenn ku ne ci YouTube muy youtubeur yu mag yi muy yu ndaw ñi nga xam ne monétisé nañu bu yàgg ak bu yàgg-yàgg kenn ku si nekk li nga doon gagné daa wàññeeku man xam naa benn canal boo xam ne personnellement mun xam nii ma duggee sama canal bi laa ci mën a duggee canal boobu benn weer kase da si doon def na ci 200 wala 300 mille par weer bu mujj bi lim gagné matul 75 000 voilà matul 75 000 ma xamala la ko noonu pour nga xam ni kon affaire bi situation économique dafa laal publicité yi daw télé yi daw si rajo yi yëpp yow wàññee quoi yi ñu doon affiché ci mbedd yi boo seetee affaire business YouTube bu dee ci modèle pur et dur monétisation YouTube affaire publicité kase la nag du leneen am na ko ma doon laaj keroog naan ma léegi YouTube léegi man nan nga si gagné xaalis boo monétiser ndax say vidéo da nga ciy def publicité ba nga ko non dafa ci publicité YouTube ñoom ñoo ciy def publicité mu ne ah non man dama foogoon rek da ngay monétiser rek commencé gagné xaalis yow monétiser nga commencé gagné ma ne ko léegi boo dégalee say vidéo ñun la monétiser nga léegi YouTube commencé la verser xaalis man ne ko YouTube fu mu jëlee xaalis bu xanaa da koy luxus YouTube kay pour mu jox la xaalis yow daa nekk daa encaisse xaalis te pour mu encaisse xaalis il faut ay nit fay ko pour mu defal leen publicité ci vidéo yi nit ñooñu ba ñu ko fayee nag xaalis boobu lay jël mu séddoo ko ak yow mi moom vidéo bi loolu mooy paiement publicité YouTube du leneen YouTube du yoruñu machine buy defar xaalis wala duñ bugg a zali de defaruñu xaalis buñ ñëw di la ko jox déedéet business la nekkul nii da nga dugal say vidéo dafa rafet rek ñu lay fay déedéet loolu de sa vidéo ba rafet mu ñaaw seen yoon nekku ci bu dee neex ne nit ñi di ko seetaan publicité di daw suñu encaissé jox la sa wàll noonu lay fonctionnement bi noonu la voilà ñu bëri xam nañ ko mais am na ñoo xam ne dese nañ comprendre loolu dañuy defee ne da ngay boo monétiser rek sayee moo tax ñu bëri di nax nit ñi si ay boo amee 1000 vues da ngay am nangam déedéet boo amee 1000 vues benn publicité daw ci bi ñuy seetaan sa 1000 vues yooyu zéro franc ngay am voilà boo xoolee YouTube boo demoon si par exemple fii revenu nga ñëw cliquer fii revenu boo cliquer fii revenu gis nga di lu mu la defal fii xam nga 10 euros 53 la ma defal fii lan la ma defal fii lecture monétisée estimée maanaam samay vidéo yi nga xam ne daw na yëpp ci 28 derniers jours yi nga 7100 vidéo ñoo ci daw yoo xam ne publicité daw na si publicité yoo xam ne daw na si nit ñi seetaan ko normal ma fayee ko ci 7100 vidéo vue la 7100 vues nga 7100 vues yi gis nga maa ngi ci gagné 10 euros 53 gis nga mu defal CPM par 1000 voilà 1000 bi gis nga parce que boo xoolee dafay mel ni léegi 1000 dafay mel ni boo ko basé ci li dafay mel ni 1000 vues yi à peu près gagné naa ci 2000 astafurlah 2 euros 76 te xam ñu ngi la doon wax ay 1 euro par 1000 fii ji nga boobu kon su ma basé woon ci lii xam nga man dama naan man sama affaire yi baax na kat parce que maa ngi am
1000 vues yi maa ngi ci gagné mi ngi ni CPM basé sur les lectures maa ngi ci am 2,76 €. Déedéet 2,76 € maa ngi ko gagné ci sama vues yi nga xam ne kase publicité da cay daw voilà 1000 vues yu publicité daw gagné naa ci 2,76 € noonu la demee voilà gis nga 7000 yi moo tax ma gagné ci 10,53 €. léegi nag 7000 yi boo xoolee boo ko moyen fii 23000 ñaataa ci des li ci des yëpp daw na te publicité daw aussi j'espère que comprendre nga boo xoolee su ma jëlee nag sama ensemble vues yu ma am yëpp ci 28 derniers jours yi day nekk 23800 vues laa ci am 23800 vues lan laa ci gagné 10,53 €. loolu su ma ko bëggee xam nu may def damay dem jëli machine calcul ma calculer dinaa xam exactement 1000 vues ñaata laa ci am waxuma 1000 vues yu am publicité daw de 1000 vues rek de manière générale yu am publicité rek yu amul publicité voilà léegi da ngay def 10 € damay ñëw ma def 10,53 € mi ngi ni 10,53 € ma diviser ko par 23800 nan la parce que comme par 1000 la du ma ko diviser par 23800 mais par 23,8 laa koy diviser ma diviser ko par 23,8 lu may jox gis nga 44 centimes 1000 vues yu ma am sama canal YouTube 44 centimes laa ci gagné waaw lii mooy réellement li ma gagné ci 1000 vues ci estimation bi YouTube def voilà boo ko basé woon nag fii nga xamante ni mooy revenu yi mu woon ma ci lecture monétisée yi kese day nekk 1000 vues yu nekk maa ngi am 2,76 € mais loolu mooy vues yi nga xam dañoo am publicité ñoom boo ko jëlee ñoom dong da nga vues yi amul nga bàyyi leen fee jël vues yi am kese soo leen boolee 1000 yu si nekk gañe naa si 2,76 € waaye boo jëlee nag vues yi yëpp yi am publicité yu amul publicité 1000 vues yi maa ngi ci gañe 44 centimes par 1000 vues waaw noonu la demee nga xamee ko noonu revenu yi loolu moo tax toujours des fois ngay dugg gis muy wàcc mais nekkul YouTube wala AdSense dañ laa moyen fii dara moyen wuñu la lenn de dañoo jël bis bu bees dugal la ko bis boobu liñ ci gañe bu gënee faible que bis biñ la wàññil fii day wàññeeku loolu kese la mais bis bañ la wàññil nag dañ kaa wàññi fii ci calendrier bi ñuy def rek mais nekkul loolu dañ la koo dagg wala defuñu la ko dara soo bëggee xam exactement par exemple tey jour bi li nga gagné fii ngay ñëw 28 derniers jours yi waxoon naa ko ci benn vidéo 28 derniers jours yi nga cliqué fii boo cliqué ji nga fii mën nga sélectionné période bu la neex bu la neex nga sélectionné 7 derniers jours yi mais même fonctionnement la ko 28 derniers jours yi 90 derniers jours yi même fonctionnement la bu dee bi nga monétiser ak léegi nag matagul ñetti weer te nga bëgg di xool ba xam chaque jour sa revenu daa yokk wala daa wàññeeku c'est très simple da ngay ñëw fii nga cliquer 90 derniers jours xam nga bi nga monétiser lay eggul foofu leeral bi nga monétiser lay weer la war a toll mais da ngaa bëgg xam chaque jour ndax da ngay yokk wala da ngay wàññi sélectionnel lu ëpp bi nga loo xam daal wóor na leen ni jiitu na bi nga monétiser gul wala li gën a wóor nga cliquer fii nga sélectionné maanaam depuis toujours waaw bu ngeen bëggee xam ndax li ngay gagné daa am lu ci wàññeeku lu ciy yokk te leerul sa bopp boo duggatee sa canal YouTube nga ñëw analytics ñëwal fii ci kaw fii ñu def 28 derniers jours nga cliquer ko nga sélectionné depuis toujours waaw donte bi nga monétiser weer la sélectionné depuis toujours rek xam nga yenal na ma fii 12,75 12,75 su ma toogoon suba ginnaaw suba ma ñëwaat ma cliquer waat xam mën naa ko fekk par défaut mu defaat 28 derniers jours mais ma duggaat ma sélectionné waat par toujours day yokk fii dafay yokk waaye du wàññeeku voilà du yokk day yokk mais du wàññeeku parce que c'est impossible parce que boobaa nekkatul affaire 28 derniers jours mais da ngaa sélectionné depuis bi ma commencé monétiser bi ma ubbee canal ba léegi li fi xew yépp nga bëgg a xam kon bu ko defee yokk rek lay mën def mais dootoo fi gis luy wàññeeku parce que estimation bi fi ñu fi dugal yóbbuwuñ la ko AdSense mais duñ ko moyen fii moyen ba ñu ngi koy defee ci bu ñu koy calculer la ko envoyé AdSense mais fii li fiy nekk duñ ko moyen voilà loolu la léegi nag nga xamee ne liy nekk AdSense moom nga moom mais li nekkul AdSense moomoo googu léegi nag ñu dem ci AdSense am lu ma la fa wantam leerala la ko voilà boo ñëwee ci sa AdSense nii ji nga encaissé goo fii dara ci AdSense bi nga xamante ni moom nga monétiser parce que amul benn paiement bu jugeegum YouTube ñëw ci li nga xamante ne mooy sa AdSense ay zéro nga fi gis nii gis nga ay zéro nga fi gis léegi nag fa am benn waay moo doon laaj mu ne ma dafa am koo xam ne daf ne non sa revenu yi mun nga xam exactement lan nga fi gagné même bu fekkee ay zéro mu ngi fi waaw léegi mu envoyé ma vidéo bi ma ko seetaanee mu nekk exactement di nga gis mais li ngay gis comme moom xam naa maîtrise dese na xam AdSense muy fonctionner kooku li nekk analytics la fi génnee rek voilà li nekk analytics moom la fexe génnee ko fi voilà nu mu ko génnee dafa ñëw fii rapport fii la ñëw rapport bi mu ñëwee rapport mu def rapport par défaut bu ñëwee rapport par défaut mu def fii produit boo defee produit boo ñëwee fii la lay génnee bu la génnee fii gis nga da lay def fii exactement
maanaam information yi a nekk analytics la fiy génneel moom nag dafa defe ne lii da la fiy génneel montant yoo gagné waa ji ma ne ko non non femme bi dafa comprendre fii li te et puis vidéo boobu waa ji femme bi mi ngi ko def 2017 ma ne ko 2017 boobu mu ko def da ciy joué parce que fii ñu def YouTube host bi boobu YouTube host daaw fi nekk voilà daf lay defal revenu yu génn ci ay produits tiers yoo xamante ni ay yu basé ci ay contenu yeneen yoo xam ni nekkul ci biir YouTube la loolu la fi daan defal mais ñi ngay léegi YouTube host la fiy defal bu defee YouTube host nga cliqué ko boo cliqué YouTube host yi nga lu mu lay génneel information yi lay génneel maanaam chaque jour mi ngi analytics ma ne ko lii femme bi dafa bëgg a sonal boppam rek ba épée wala peut-être xam nga tam boobu dafa yàgg xëy na loolu da ci joué ma ne ko mais information yi ñu la jox fii teg même information yi soxlu ngay génn YouTube moo ngi ci biir analytics voilà mu ngi nii dafa lay defal jour bi donc dafa ngi def ni vendredi ji nga 29 mai mu defal la nombre vues yi nga am ji nga nombre impression nombre clic yi nga am gis nga mu defal la RPM defal la PRPM def la active view defal la revenu total revenu defal la revenu estimé ji nga yëpp mu def fi zéro man ko gis nga li tax nekkul xaalis exact boo fayee ko gis nga revenu lu mu la defal estimé ji nga ay zéro la fi def mais defal na la fii ji nga revenu total benn vidéo bi ne li mu mën a gagné ci publicité ma ne ko lii boo duggee si analytics moo ngi fa ñu defal la ko mu ne fàng soxlul ñëw ci AdSense li fi nekk mooy ñu ñëwaat fii ci accueil bi fii ñu def solde loolu ñëpp nañ ko xam bu baax fii ñu def solde lépp loo fi gisul fii gagné woo ko moomoo ko muy AdSense muy YouTube lu ñu la defalul fii solde du xaalis boo gagné xaalis boo gagné ba nga xam ne yow encaissé rek moo ci des sa moyen de paiement mi ngi nii comme valider facture valider adresse moo ci des moo xam nga valider ko par jot code wala boog nga topp 3 étapes bi ba jotoo code nga envoyé ko kii nga xamante ni mooy AdSense ñu defal la ko sa ay document ñu defal la ko fii ak defoo loolu ba lii deñ ba xam ne valider nga am fii lu ëpp 70 euros ñu fay la ko mu dem sa compte fii ak defoo loolu xaalis boo mënti gagné fii lay nekk ñëw dajaloo fi toog di xaar chaque weer bu doon 5 euros nga am day ñëw toog fii nga amaat beneen weer 10 euros mu ñëw toog fii di accumuler wu bu demoon ba nekk 100 euros 200 euros 1000 euros fii lay ñëw mu toog fii parce que validé ko bis boo validé automatiquement lii ñu envoyé la ko ci méthode de paiement bi nga choisir moo xam Western Union la moo xam transfert la moo xam par chèque la ñu envoyé la ko mais xaalis boo xamante ni figuré wu fi ngeen xam ko bu baax du ci YouTube Analytics du ci YouTube page par produit du Analytics par produit du faneen fii lu fi nekkul rek encaissé woo ko moomoo ko fii lu fi nekk nag YouTube segg na ba calculer ba jël lim moom jox la li nga moom mooy nekk fii ñu def solde automatiquement nag bu ñu la ko transféré fii zéro lay daal di nekkaat di xaar beneen solde bu ñëw mataat ñu envoyé la ko waaw mais fii moom toujours solde bi nga war a encaissé gu ko fii lay figurer ci AdSense bu ñu la ko envoyé mu nekk zéro di xaar beneen weer bi ñëw su duggaatee fii ñu envoyé waat la ko mu defaat zéro xaar beneen weer ñëw waaw lii mooy li nga xam ni loo moom la mu war a dem sa poche lu dul lii rek xaalis boo gis la ni muy figurer ci ay bind mais moo ko mënoo ko encaissé mënoo ci lenn voilà loolu lañ ci bëggoon leeral leneen liñ ci bëggoon leeral validation bi tamit am na lu ma ci waaj a waxoon ba léegi tam ci benn vidéo benn femme mu def ci benn vidéo waaw li tax sax nangu ma def vidéo mais dafa nekk méthode boo xam ne du méthode bu légal waaw te canal bi dama ci bëgg a jàngale loo xam ne man lu wér péng la loo xam ne YouTube ñoom ñoo koy wax wala ñoom ñoo koy def voilà loolu gën a wóor parce que méthode boobu bi ma ko gisee effectivement méthode bu ñu mën def mu dox la nag waaw loolu moom bi ma ko gisee ma xam naa lii ku ko def mën na dox mooy nga tànte ay yoon fii te jàlloo nga dugal ay code yoo xam ne ay faux code la yoo xam ne baaxul après nga dem demander Google bu ñu la demander ndax am nga lu ëpp 10 euros nga ne waaw ñu demander la question benn questionnaire booy remplir ndax envoyé nañ la code secret bi nga ne waaw da ngaa am jafe-jafe dugal ko mais envoyé nañ ko mais da nga kaa dugal baaxul parce que code bi daal daa am jafe-jafe te fekk loolu c'est faux ñu demander ndax demander nga code bi ay reprise tam nga wax waaw maanaam information yi ñu lay laaj nga war a wax dëgg gi li tax jotoo sa code yépp da nga fay tontu yoo xam du nekk dëgg ce qui fait que nag ñu dañ la ubbil page bi nga xam ne ci nga war a envoyer say document nga envoyer leen sa carte d'identité ak sa li nga xamante ne mooy sa facture bu sa ay tur nekk après ñoom ñu xool ko bu fekkee document yi ak sa AdSense bi lépp nduróo na ba mu wóor leen yaa ko moom ñu valider la ko ba ma ko xoolee xam naa ne nit mën na ko def mu jàll waaye mën nga ko def tam ñu détecté la gis ni da ngay fraude ñu jaare fa supprimer sa compte waaw looloo tax defuma ci vidéo waaye bi ma koy xool naa vidéo bi boo xoolee xam naa lii effectivement c'est possible comme ni ngay mën a copier ay vidéo di ci def ay modification dugal ko mën koo monétiser mu jàll te YouTube di ko tere noonu nga mën a defee itam jàll ñu activer la sa monétisation loolu mën na nekk bien sûr waane nag en âme et conscience damaa décidé lu ma ci def vidéo parce que bëgguma kenn dugg si am si problème ñu supprimer sa canal nga ñëwaat dama envoyé message ne ma man lii xaw ma ko woon yaa ma waxoon lii dañ koy def wala duñ ko def waaw looloo tax dugguma ci nag pour def ci vidéo mais bien sûr
méthode bu viable la boo xam ne c'est possible voilà mais nag dama ko xoon après ma ko saytoo expliqué naa ko ma ne ko lii mën na nekk waaye fraude la waaw fraude la parce que questionnaire bi ñu lay envoyé réponse dëggantaan yi soo ko fa defee dañ lay wax xaaral ba nga envoyé 4 fois nga soog ñu envoyé say document mais il faut nga tontu fa tontu yoo xam du dëgg ñu defe ne nag ñoom noonu la demee ñu demandé la ko léegi nag mën nañ koo bàyyi ak système bi def ko valider ko waaye bu ñu ko vérifier leen seen bopp mën nañ gis da ngay fraude te AdSense duñ toléré fraude AdSense booy fraude ñu lay clôturer loolu moom kafuñu ci réewuñu ci parce que seen business la boo xam ne liñ ciy gagné ci alal par weer dafa bari du ñu nangu nag ñoom kenn di leen ko yàqal waaw loolu itam ma bëgg naa mu leer. vidéo bi daal loolu la woon muy revenu yi ngeen di gis muy wàcc lii dama profité woon rek waxaale leen ko comme benn waaye doon na ma ko wax noonu ma gis ne ay affaires yu am solo tam waxaale ko nit ñi xam ko xamee ko noonu xam ni revenu yi lu ñëwul fii gagné woo ko procédure bi tamit nga bàyyi def procédure normale chaque weer nga ñëw nga def cliquer valider soo cliquer valider boo amee code bi fii nga koy dugal mais comme amoo code bi léegi da lay defal fii en renvoyer code bi voilà li tax defaluma ko mooy boo gisee nii le 29 laa ko envoyé woon mi ngi nii le 29 mai matagul weer mais bu matee weer boo ñëwee def valider fii mu def renvoyer un code dafay daal di bleu day nekk bouton cliquable dootul xonk nii su ko defee yow fii rek nga bu dee sa adresse amul dara loo ci changé fii rek ngay cliquer waat bàyyi date bi nga ko cliquer mu ñëw bind la waat fii ne la def nga envoyé bu demandé nga bu bees mais même code bi lañ lay envoyé diggante bi code bi nga demandé woon su fi ñëwee tam mën nga koo dugal parce que même code bi rek lañ lay envoyé nga xaar soo toogee weer gisoo ko nga ñëwaat defaat même chose validé daal di ñëwaat fii cliquer renvoyé waat leen ma code bi jeex na daal di tëj nga toog weer gisaatoo ko nga ñëwaat même chose validé renvoyé leen ma code bi soo ko defee ba mat ñeenti yoon automatiquement da ngay am benn lien bu ubbeeku bu la demandé léegi nga cliquer foofu pour dem remplir benn formulaire envoyé scanner sa carte d'identité envoyé ko envoyé benn facture ndox wala courant wala benn relevé compte bancaire boo xamante ni daal sa tur mi ngi ci ak sa adresse bi nekk ci AdSense bi teg nga envoyé leen ko ñu vérifier ko buñ la ko validé lee fekk nga am fi xaalis boo waroon encaissé woo ko buñ la ko validé automatiquement du tardé ñaar wala ñetti fan wala des fois sax ci jour mais du tardé ñaar ba ñetti fan te sa xaalis bi envoyé wuñ la ko ci méthode de paiement bi nga choisir moo xam Western Union la moo xam transfert par banque loolu mooy méthode bi nga xam ne moo gën a wóor te moo légal waaw gañ a xaalis ba pare fii di tenter ay méthodes yoo xam ne wóorul bii gañ bii perte man du ma ko def ci sama AdSense du ma sonn sama YouTube def ci ay vidéo nekk ci temps bu bëri perte ci temps bu bëri di concentré wu di liggéey di ñëw ba mu desale rek valider adresse pour nga envoyer nga récupérer sa xaalis nga yàkkamte ba dugal méthode fraude mën ngaa jàll mais mën ngaa bañ a jàll voilà muy sàcc bu tëb mur la rek mën na gis la muy sàcc ko rek ñu ne ñiy yeewu naan sàcc bi de moo sàcc affaire bi mën na tëb mur bi tam tombé ci ay gars yi ko fa doon xaar voilà loolu ngeen xamee ko noonu kon vidéo bi fii lañ koy yemale di leen sant leen gërëm ci seetaan bi di leen jox daje ba beneen vidéo incha allah rabbi du yàgg daal di demander su dee abonné go nga abonné ci canal bi cliquer cloche notification yi bi nga xam ne mooy toutes les notifications mooy tax vidéo bi ñuy dugal automatiquement nga koy mën a jot di la demander bu dee jàpp nga ni am na njëriñ keneen mën na koo gis am lu mu ci jànge nga partagé ko ci sa WhatsApp wala ci sa Facebook ñeneen mën si jot ñu leen sant leen gërëm jërë ngeen jëf. G bi soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.